waa Serigne Mor Fademba Kane nga bokk ci njabootuk Touba Kane ñu dooroon waxtaan ci suba jëm ci ki nga xam ni moo sos diwaan bi ñu nekk di Touba Kane nga dellu siwaat ci kàddu yi nga yëkkati woon jëm ci ki sos Touba Kane. waaw kañ jërëjëf mbokk yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu yendoo bëccëg bi ci taarub lislaam bi ñu fi dajale woon ca mooy li islaam yitteel suñ borom ba nu wàcc ci kaw suuf foofu rek la xaj foofu rek la am leneen lu dul loolu leneen la ak keneen waaye suñ borom moom falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan loolu rek la am kon nag ki fexe ba symbole booba taxaw ñu leen di ndokkeel ci loolu su ma ko tàmbalee ci sëñ Maam Mor sëñ Daam sëriñ Cheikh naa mii kilifa gi ak baay yi ak maay mi yëpp dañuy dugg ci biir loola waaye xaasatan nag ak njaboot gën ko bokkal mooy ñi nga xamante ne bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo leen boole woon ak Serigne Mor Warxa Serigne Mor Warxa tamit doon kenn koo xam ne bu nu waxee ca démb ja Serigne bi da koo dolli ci lii waaye lu mu fekkoon la li ma wax ni danoo nangu ni sëñ bee leen gën ñu dem ni ko yaanu gën sëñ bi jël gënan googu cër leen ci tey kër gi ñu taxaw muy kër Alaaji Moodu gi njabootuk Serigne Touba gi ñu bari dugg nañ fi tey ci buntu yu bari nag kon loolu la muy tekki mooy moom ka xaswi naxli bin naxli mooy dafa tege ca yoon wa rek kon nag bu nu waxee ni Alaaji Moodu ci ëttam bi doon doomi mag di sëtu mag ca aw ca fa mag ña awoon kon bu ak njabootam taxawee ci lu mel ni des leen di sant ak gërëm leen waaye ak ñaanal leen mu doon soññe boo xam ni Serigne Cheikhouna comprendre na loolu muy seen mag ñoom ñii parce que comprendre mission bi mooy defal dara ngir islam ca doo ko wax islam loolu bëgg donte ni nag ab laay alxuraan ñëwoon na wax ni su ngeen dee def lu baax su la neexee nëbb ko su la neexee tam feeñal ko feeñal gi nag liy njariñ li mooy day doon soññe ndax keneen nit mën a xam mën caa gise bu mën a def kon loolu mooy soññ bi ay sooroor nag li muy tekki mooy li ne ci kaw kon mooy dafa tekki waxdaaniya muy imaan boobu lay wane kennuk sunu borom ki nga xam nag taxaw na ngir kennuk sunu borom googa taxaw kon kooku kon liggéey na ci diine liggéeyub sallallahu alayhi wa sallam kon Serigne Cheikhouna ak ñi mu bokkal Alaaji Moodu ci foofa lan taxaw kon day dellu ci ñu jéem a xam kon sëñ Moodu Kane bi muy ñëw fii lan la fi fekk ndax Serigne Maam Mor Sang daf ma doon wax ni li ñuy tudde fit ak fulla ak fayda loola mooy sos lu ci ne mooy samp lu ci ne mooy taxawal lu ci ne waaye fu mu amul nag dara du fa taxaw dara du fa nekk ndax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bi muy sanc Touba ba ñu trouvé barab bam fii tey fi jumaa ji nekk ca ak garabu ngi gis nekkoon fa mennu moom la ak ñu tuuti guddi gam fa njëkk fanaan Mouhamad Lamine Gaye ak Serigne Samba Kandi ak Serigne Mor Xari Bousso ñi la fa bokkal fanaan kon budul woon fit ñoom ñett ñooñ doon fanaan ci Manding kon fit woowa nag ñi ko wuy si ñëpp loolu lañ jël ci moom moo tax sëñ Mor Warxa bi muy jógee sanc wàcc mbir na kër Ablaye kër baayam wàcc Sine Leye Kane dëkk mag ba di kër maamaatam ñëw ci Manding mii ci digg ay dëkkam magu fi dëkkam ëpp fi woon waaye fit ba ngor ga jom ga taxawu ga bëgg ga lu baax ak li nga xam ne moom la askanu Sine Leye Kane symboliser ci islam loolal taxawee fii kon des di wax rek ni jëmm jooji ak moor yi mu bokkal nangami moor ci Sine Leye Kane tudd naa ci Mor Warxa mii borom ëtt bi tudd naa ci Mor Fademba mu jur sama baay tudd naa ci sëñ Mor Kumba tudd naa ci tafsir Mor Xari tudd naa ci tafsir Mor Fadjaane tudd naa ci tamit ñaari Mor Xari kon ñoo ñëpp li muy tekki yëpp Muhammad la ñu jël ko ci tur jël ko ci jëf jël ko ci taxawal liggéeyub lislaam kon nag ëttub sëñ Mor Warxa tey moo am ndam ci kër ëtti Sine Leye Kane yi ëttub Sine Leye Kane dellu am ndam tey ci ëttub kër Sëñ Touba ëttub Serigne Touba dellu tey am ndam tey ci lëttub islam li mu waxoon te ni bi toujours dañuy jëm kaw ku tegee ci yoon wa rek da nga gis loola te kon fii Touba baatu Touba boobu ak fu mu mën a jóge rayon yi képp di ñeenti gox yëpp
fu ci ne la muy symboliser rek mooy ak baax ca baax nag ci la lépp nekk ca ku bëgg dara tam da nga def dara ca ku bëgg lu baax it da nga wax lu baax ca ku wax lu baax it da nga seetlal ku baax ca ku gis lu baax it nekk ca nga xam ko da nga nangu lu loolu baax la kon nag baax googu la njabootu Serigne Mor Warxa nekk ca démb ja ca sëñ Modou may magam may taawam ak rakkam ya mu bokkal ñëpp waaye Serigne Modou ak njabootam ci Serigne Alaaji Modou ak rakkam waaye Serigne Cheikhouna ak rakkam waaye nag ak donga yi nu bokkal kër gi ñëpp waaye ak mbokki Sine Leye kan yëpp benn ci man mii di wax du ma seenu waxkat du ma seen lenn lu dul ay naw la yu gis dëgg ca war a wax dëgg googi bu sëñ Mor Fademba ñëwoon kër sëñ Mor Warxa gii li ma leen wax sama kër laa ñëw dëgg googu bu ko gisee da koy wax su Mor Warxa jóge woon fii dem kër lay fay mbay bala fa mbay googu bu seeg dëgg doogi gi koy wax kon dëgg googu moo nu boole alxaqu min rabbikum man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur kon loolu mooy leen fi bàyyi la ca des nag man amila saalihan fa li nafsi ku def lu baax sa bopp alxuraan nag doole woon ni min dakarin aw untha góor gi wala jigéen gi tey sëñ Mor ba muy nekk fii bu nekkul woon ak soxna yu mën nangu tey doon agsi fii sëñ Modou ab gott la fi fekk bi fi baayam jógee dem ab gott la fi sëñ Modou fekk taxaw ca gott ba gor ca sof ca ba tey ñu am lii bu meloon neneen àndut ak soxna yu mel noonu kon tey doon agsi fii ba ñëkk a fi wutu ñëpp ba ci sëñ Maam Mor mii di sama wet bu meloon neneen nu dul nii tey mën na am seen jotaay bii vous les journalistes et les autres yi ngeen àndal ak seen membrement yëpp ak ku ci ne lam ca doxe bu coordination boobu amoon benn bu ci yokkat tey mel na lu liiru daje kon islam nag léppam silsila la étape sur étape bi day jokk beneen jokk ñu bokk même objectif donte ni wuute nañu nag nun koy doxe wuute nañu fu nuy jaare wuute nañu ni wuute waa ala ay yéen bu mu ci mën a doon rek benn baat la ca la Serigne Touba waxoon ni moom laa bokk ak ñëpp muy baax laa bokk ak ñëpp kon nag baax googu Serigne Mor Warxa ca la am buñ ko tuddee wax naa ko ba taay ni kun ci tudd nan jàpp ni Sine Leye kan lépp la ñu tudd ndax ñoom danoo seqoon maami sëñ bii tëdd sëñ Moustapha Kane xaafisul Quran sëñ Modou Kane mii jël rakam jox ko kon loola ñi ngi fi yendu kon ci biiru mbokk daf ci liggéey lu mat su ma neexee ni sëñ Modou su ma neexee ni sëñ Mor ndax li ma wax sànq ne baay moo fàggul doom ca lu tax nag doom du fàgguteefu baay de déggal baay du fàgguteefu doom mais doom mooy fàgguteefu baay Serigne Touba nag loolu la ñu waxoon ku teral ñi sa baay amoon teral nga sa baay ak njabootam nag ci teraanga joo ji ci la ñu nekk di leen ñaanal sunu borom wéral leen guddal leen ba drapeau de l'islam bii ñu samp mu fekk ko mu samp ñu taaral ko ndax kat i'mar dafay am te i'mar nag mooy bu la neexee beneen baat mooy rénovation jóge nañ ci ba nu toll ci sàkket dem ba nu toll ci seng dem ba nu toll ci barak dem ba toll ci gëbla dem ba toll ci terrasse tey lu ñuy wax ay immeuble nag la ca gën fa muy taxaw fu ci ne jumaa day fexe ba kër ya ko wër mu gën leen tey bu daanoon sëriñ bi dafa njëkke woon këru boppam tey jumaa du mel nii kon nag ngir loola mën a am damay wax rek ba tey liggéeyub sëriñ Touba duñ seet ci sëriñ bi mais ci ñi mu defar la ñuy xool bi jumaay Touba ji noppee Cheikh Mahamadul Fadil dañ ne ko nan defar kër gi mu ni jaru ko li am solo mooy jumaa ji ku gis jumaa ji rek xam ne ki def lii mën na leneen kon tamit boo seenee Touba kan soorali ngay seen Touba tamit 11 kilomètres nga seen soorali Touba kon tur bi tam mutashaabe nekkul di daani laaj tamit pas contradictoire c'est pas un contradictoire mais dafa nekk mutaqaaribaani ci tur bi ci sant bi bu ci ne ñaari xaraf la li may tudde ñun borom sant yu gàtt yi te lu ci ne tam symbole islam moom nga seen kon nag mi ngi noonu. macha allah kon wax ji rafet na Modou Diop ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo leeral yu am solo yi mu def ci suba ak naga ni tënku ci njabootu Touba Kane ñu xam le ni ñun bëgg nañ waaye am nañ njortu ne taalibe it bëgg nañ. ala ay bu mu mën a doon taalibe yi moom Serigne Touba daf ne woon ñi ma am nan xaaj ñaari part samay mbokk nan toog nii sa fere yi toog nii. daan wax ne yéen mbokk yii di samay mbokk yéen man mii ngeen am waaye fere yi muy taalibe yi man ñoom la am mbokk ya daan ni seppe ñoo ne ko ci ñun
kon mbégum Serigne Touba rek moo fi am mbégum Serigne Touba rek moo fi am te bu Serigne Touba bégee rek doo ngay bëgg ndax radiyallahu anhu wa radu anhu loolu la ñuy wër ca fu mu am rek ñëpp la fi ne tey Serigne bi boo ko jubee mu muuñ nga jub ko mu ree noo ko jubee na mu mel rek mbégte bi nga ne ci moom moo feeñ ci donga yëpp kan mooy seen lii ci islam ca doo bég kooku mu neexuñu mu naqarinu bég par force la ndax lu baax la te loolu la ñuy wër ca mooy wan nag radiyallahu baatoo reda boobu la ñuy wër muy ngërëm lu mat lu matale ca moom lan fi fekk tey ànd ak nag ya ca des mooy ñaari benn bi mooy sunu ruux dunda nañ ko ci diina ndax imaam yi Touba moo nu jiite tey Cheikh Mahamadou Fadel mu Cheikh Abdoul Khadir kon loola ku ruux ku koy wër ruux doy na foofu waaye bernde yi tamit ndax jëmm yi dafa am lu koy dundal ca bernde yi nag tàmbalee ca domp ga ca domp ga dank ga ak góox ga lépp doy ca yooyu bu ci manqué nag yenn ci dana am nu mu demee ca islam nag ba muy woote loolu la waxoon doomi Serigne Touba jën mujj gis muy Cheikh Salih dana wax ne sant mooy bernde ca bernde nag rendi yëf nag lu mu neex ca ñaaroo ya manqué ca matut ca yëpp a daje moo tax ñëpp a bëgg ñëpp a kontaan waaye ñëpp a sant waaw lépp nag day dugg rek ci baatu sant ca sant nag la ca sunu borom waxoon Serigne Touba ne ba ma demee ba xam ni lu dul sant faj problème lay indi te laa yem ci sant nasaatu bi shukri shikaayatan sunu borom na ni ku sant ma dool la sant nag yow yaa xam la nga yëg ba di ko sant waaye yaa comprendre la tax ngay sant la nga def nag yaa xam loo ci jubloo ci sant tey caméra bii ñu jàkkaarloog ñun moom kii filmer daf ñuy sant parce que bu amee filmer ci amul image y a rien soo amee image amoo son rien kon sant ci biir sant la bu dañu sant te lépp nag islam ku am iman am islam am ihsan ci sant rek ngay wër te loolu nag mooy amalun al ilmu nafia mooy al amalu saalih mooy al adabul mardi mooy xam-xam bu baax bu jub bu yell jëf ju set yàlla rek tax ak yaraki teggin nag buñ koy wax mooy li ngay def jagleel ko sunu borom ci pas-pas mu nangu ko mooy yar say cër ci lépp loo def mu doon la sunu borom nangu waaye defar sa làmmiñ ba loo wax mu nekk ak jaamu yàlla hada wala adabul mardi ca loola nag ñun loolu la ñuy wër ca loola ñi njabootu Serigne Touba muy muridi moo leen wuuteeg ñeneen ñu dul ñoom mooy li ñuy def dafay am baatu himma muy yëg ca Cheikh Ibra loolu lañ doon wax mu ne sunu borom ci sëriñ bi kenn mënta wax ba nga dem ci bascule ñu peeseel la soo bëggee ñu peeseel rek da ngay teg jëf ji soo jëfee rek ñu peese kon nag ku bëgg am lay am ëllëg faaw da ngay jëf moo tax mu ne sama galan bii benn yoon laa koy dóor ca mooy jëf jël kon nag mooy lii ku def jëf jël mi ngi nii danoo woote ci yàlla mooy sëriñ bi boo ne islam mooy sëriñ bi sëriñ Musaa Ka daka tënkoon ni Cheikh Bamba daal di giñ ca barkeeb jil ne maay shaafi'u kulli jil daal di tëj ne maay nama dalub l'islam bi sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu ca loola nag jaamu ko mooy baax ca baax ga mooy yëg yàlla mooy xam li la fi indi ci kaw suuf si xam li la fi bàyyi mooy fexe mu baax fexe mu jag cay jagal ca baax cay baaxal ñii ñëpp koo ci gis loolu ngay yëg ci moom loo gis lu bokk ci Sine Leye Kane loolu ngay yëg ci moom koo ci gis loolu nga yëg ci moom koo gis rek loolu nga yëg ci moom kon nag ca loola la muy tekki mooy sunu baaxu démb ga dañ ko conserver Serigne Touba ñëw ñu nangul ko ni moo nu gën mu dolli ñu kon ñu ñaar yëpp lan am ñoo baax tey baax ëllëg it teg ci man tamit bég naa lool ndax loolu firnde ji xam naa da ciy ñëwul sax waaye niñ ko jaxasoo ci wàllu taw daa dem ba jaxasoo ci wàllu deret te loolu moo ko indi ku ne naw sa morom ci jikko naw sa morom ci xam-xam ba sa waa kër ñibbisi ci waa këram loolu sax boo ci mënoon sànni benn kàddu jëmale ko foofu dina baax ndax njabootu suñ Mor ci kër sëñ Modou Moustapha wala seen kër yéen ak fii ak yooyu benn ñaar wala ñetti kàddu rek mu leer tey ci loolu sëñ Modou Moustapha amoon na doom bu tudd Cheikh Mouhamadou Mourtada kan moo doon waajuram doomi sëñ Mor wax la amoon na ko tudd Cheikh Mouhamadou Mourtada sëñ Mor Moussa kan moo yaam sëñ Mor muy benn sëñ Modou kan yoroot doomi Cheikh Moustapha mi soxna tuuti di yaayam kii ko jur sëñ Mor Kumba kan di doom ci sëñ Mor Warxa man di wax am naa maam sama rakki maam Faati Kan sëñ Mor Warxa ko jël am ci ñett say kan muy maami sëñ bi taxaw ak sëñ Moussa ak sëñ Mbacke ca ñoo toppoon ci sëñ Modou Kan
sëñ Modou Kane jëlaat rakkam bu mu bokkal lépp jox ko sama rakki maam seer mu jóge fu mu joxaat ko rakki seer Medoune Fatou Diané tey ki mag ci Sine Leye Kane doom yi ñooñu la mu jëlaat sëñ Modou jëlaat rakkam jox ko maami sëñ bi soxna ba Issa Kane muy daaru kan gi waaw léegi nag ku def loole ci mbokkoo deret fa la mën a yem léegi nga xoolaat ci jamootug sëriñ bi da nga ci fekkaat kër sëñ Abdoulaat da nga fa fekk sëñ Mamoun nga demaat kër sëñ Laay borom dër bi da nga fekkaat sëñ Modou Kéemaan man mii di wax yaayam bu dee ne sañ na maa wax baat ba nan ma jéggal yaayam moo may wàcceel waaw nga xam ne yaayam sama mag la léegi tey bu ma taxawee man ma représenté Sine Leye Kane lépp damay wax man mii Mor Fademba Cheikh Ibra Kane Lamp sëñ Mor Fademba Leye Fa Mbay wax seer Paan wax lay mu mag juróom benn léegi maam Mor ngi nii Alaaji Modou sëñ Modou sëñ Mor Warxa Ablaye Awa Kumba Njambe Xarjata Leye moo tax may bàyyam man maa ngi taxaw juróom benn moom mu taxaw juróom ñaar suñu maam lu nu bokk benn baay ba waaw voilà loolu doy na waaw